la focus rek 2024 tey nag ci mbaam bi la ñuy wax Pod te mu joué woon Pod et Marichou dafa génn ñëpp di xaar mu compatir li xew Sénégal ñëpp di xaar mu jaale Sénégal ñëpp di xaar mu ressentir tristesse ci Sénégal ñëpp di xaar mu naqarul li xew Sénégal mu ne fin de récréation maanaam foo bi jeex na nee daf ñuy napp nee na sérieusement du ñii ñooy remplacer Macky Sall maanaam du Seydina Ousmane Sonko mooy remplacer Macky Sall ok yaa ko décidé noonu ok nee na amuñu kersa nee na maanaam ñun patriotes yi amuñu kersa Seydina Ousmane Sonko amul kersa nee na dénk leen réew bi sax erreur la maanaam dénk réew bi Seydina Ousmane Sonko sax erreur la nee na il se chamaille entre eux nee na maanaam ñun patriotes yi dañuy xeex suñu biir nee na xamuñu lan mooy seen objectif nee na ñun patriotes yi xamul lan mooy suñu objectif suñu maanaam Seydina Ousmane Sonko xamul lan mooy objectif am après mu newaat Macky est-ce que doo toogaat ba ci kanam j'ai peur pour mon pays toi tu es sûr que yow da nga ragal pour ce pays. Pod yaa ñàkk jom Pod yaa ngi fàttalee ko ba ngeen di doog a commencé seen Pod et Marichou bi ni ngeen meloon koo leen jéggi woon ndoxam du ko naan ndax ni ngeen meloon sénégalais yi may leen doole di leen may doole di leen encouragé série boo leen dugal ñu vu ko 1 million de vues 2 millions de vues ba tey seen Marodi bi egsi si 4 millions xaw ma 5 millions de vues du français du américain du russe bi du espagnol bi moo leen may 4 millions yi sénégalais yi ñoo leen may 4 millions de vues ñoo leen di seetaan di leen may doole fieroon ci yéen yaa ñàkk jom Pod Pape Oumar Diop tey képp kuy sénégalais rus nga Pape Oumar Diop tey képp ku ñu bind sa passeport né au Sénégal am nga gàcce yaa ñàkk jom sénégalais yi taxaw leen seen Marodi bi fu ne seen page bi sénégalais yi aimé nañ ko yaa ñàkk jom li ngeen am tey Sénégal la man Sénégal li may xaar ci yéen patriotes mooy ngeen dem yéen ñëpp en masse ngeen désabonné wu ci compte Marodi TV ak ci compte Pape Oumar Diop parce que ñii mérité wuñu sax ñu leen ñuy abonné ci ñoom wala dara grand merci à Dip Doundou Guiss parce que gis nañ dëgg yi ngay wax Macky Sall ragaloo ci dara xooloo ci dara grand merci à Sankara Mbaye parce que gis nañ su la neexoon def ni Ketchup bu la neexoon di dunguru nit ñi bañ a wax dara mais defoo ko dangaa génn wax dëgg merci beaucoup seen patriotes yi maa ngi leen di ñaan ngeen dem ñeen ñëpp désabonné wu ci page Marodi TV que seule la lutte libère